xëy na dafa am loo xam ne lii tey dina baax ma fàttaliku ndax dafa wax lu am solo dafa wax ni ay at dañuy wër di wax ni ñii ay salafiste lañu Alaaji Ahmed Ndiéguène moo jur suma yaay kon naka lay jure salafiste naka lay meññe salafiste ma wax ni moom Serigne Habib fekkante nañu ci weeru koor 2018 wala 2017 su ma jumulee fële ca boor Tivaouane Pël ci waxtaan ci weeru koor man ak tey ki nekk président de la république ñun la fa président Ousmane Sonko yónni woon ñëw teewe waxtaan boobu tey kii nekk président de la république mi ngi kaala gu weex toog ci sama wet moom Serigne Habib di waxtaan ci kaw podium bi Serigne Habib mii doon wax léegi moo waxtaan ba noppi wëlbatiku bi waxtaan wi jeexee mu joxoñ Bassirou Diomaye Faye ni kii toog nii kee ne borom kaala gu weex gii lu mu ñaan yàlla nangu ko Serigne Habib mën na ko fàtte mais man mi toogoon ak Diomaye keroog ba ma dem rendre compte président Ousmane Sonko mu xaaxataa ne hee sama séeréer bi sëriñ la léegi lii moo fa xew keroog waaw kooku tey moom mi yàlla def ci moom mu joxoñ ne kii lu mu ñaan yàlla nangu ko nan lay doone salafiste Ousmane Sonko jaratul leeral ndax ñépp xam nañu maam Rawaan Ngom moo ko meññ daanaka ndax ku meññ sa wéyjur meññ la waaye kooku nan lay doone salafiste tey wax yàq la woon waaye nag tubaab dafa léeb ne bu safaanu dëgg jëlee ay ascenseur dëgg escalier la jël yàkkamtiwul dina ma sa yegsi dafa mel ni dëgg googu moo yegsi tey te dinaa ci ñëw léegi ndax li tax sunu jotaay bi muy am solo jak saaw Serigne Habib dafa wax lu am solo dafa wax ni bismillahi rahmaani rahim alhamdulillahi rabbil alamin wasalaatu wasalaamu ala ashraf al anbiya wal mursalin nabina muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain Birame Souleye Diop dafa génn tenir ay propos yu déplaçante yu jëm ci salafiste yi maanaam xas salafiste yi xaw na leer sax saaga ci nu mu waxee imma dafa xamul lan mooy salafiste wala imma xam na ko waaye politique moo ko jaral mu wax la muy wax lan moo tax yéen à chaque fois boo leen demee ci tarixa yi pour wax lu leen neex rek pour wax lu neex sëriñ si boo leen demee sëriñ si laa wax lu mën a sax tarixa yi boo leen demee ci sëriñ si pour wax lu leen neex faaw ngeen xas salafiste yi quoi mel ni salafiste yi ñoom bokkuñu Sénégal mel ni yéen ñu ngeen jiite même yow poste bi nga yor ñi ngi ci war a jëriñ salafiste yi ñu ngi ci biir salafiste yi dañoo dëkk biir Sénégal di fay juuti di fay impôt nekk ay sénégalais d'origine vrai sénégalais dëkk biir Sénégal seeni maam juddoo Sénégal ñu juddoo Sénégal nekk ay sénégalais la moo tax worba bi nga xam ne yéen a koy jox ñeneen ñi doo leen ko jox salafiste yi te pourtant li nga wax nii sañoo ko wax jëmale ko ci benn tarixa mais sañ nga toog nag sa yoon newu ci yow sóoraale woo sax ne ñii nii may xas nii ak propos yi ci ñii ma koy jëme ñii ma koy wax ñoom kat ay sénégalais ñu ngi suñu biir ñaar nag moo mën a am imma yow xamoo li salafisme wala xam nga ko di politique su fekkee xamoo ko ñu xamal la ko su fekkee xam nga ko nag di politique si yow nga tuub sa diggante sa borom te baalu ak salafiste yëpp salafiste mooy lan mooy origine bi mu ngi bàyyi ko ci as-salafu saalix as-salafu saalix mooy lan mooy mag ñu baax ña jiitu ci diine
mag ñu baax ña jiitu ci lislaam. ñan ñooy mag ñu baax ña jiitu ci lislaam mooy yonente bi ak i saxaabaam ñoo ñooy as salafu saalix. donc boo ne man salafiste la danga bëgg ne mag ñu baax ñooñu fu ñu teg seen tànk ak seen idéologie ak nañ daan doxalee man ci laa fas yéene teg sama tànk moo tax nga ne man salafiste la. dafa mel ni nga ne man sonkiste la loo ci namm mooy idéologie Sonko ak lu Sonko di doxalee noonu laa bëgg a doxalee. exemple laa la jox pour nga gën a comprendre baatu salafiste fii la jógee origine bi as salafu saalix. as salafu saalix mooy mag ñu baax ña jiitu ci diine lislaam. as salaf mooy ña jiitu. as saalix mooy ñu baax ñi ña jiitu ci diine lislaam ñu baax mooy ñan. mooy yonente bi ak i saxaabaam ak ñu topp ci ñoom. su ma nee man salafiste laa lu ma ci namm mooy ñooñu fa ñu jaar fa ñu teg seen tànk fa laa bëgg a teg sama tànk. nga taxaw daanaka di leen saaga ay sama yaay jurul salafiste kii xam nga ni yaayam du jur salafiste. alhamdulillah ay salafiste lañ te nous sommes fiers de l'être. xool leen seeni propos balaa ngeen di wax da leen xalaat da leen xool li ngeen di wax pour neexal tarixa yi quoi pour neexal tarixa yi jàpp nga ni yow il faut yow nga xas salafiste quoi pour neexal leen wala pour neexal sëriñ si amul leneen loo fa wax. yaa ngi neexal ay nit yoo xamante ni yow ay sénégalais lañ pour di ŋàññi yeneen sénégalais yoo xam ne ay sénégalais lañ quoi di leen ŋàññi maanaam di tagg yenn sénégalais pour ŋàññi yeneen sénégalais en tant que ki nga xam ne danga am benn fonction ci réew mi. yow daa am benn nombre tànk bu am ci réew mi war a jiite ñëpp war a tollale ñëpp sëriñ si wallahi bu desoon ci sëriñ si doo leen falu boo leen jàpp ni neexal sëriñ si yow Birame Souleye Diop personnellement laay wax nag yow su fekkee da nga jàpp ni neexal sëriñ si moo tax yow fi nga toog nga gën fa toog yaa ngi nax sa bopp ndax élection yi passé bu desoon ci sëriñ si doo leen falu bu desoon ci ñoom kese wallahi doo leen falu. moo tax am na lu ñëpp doon wax benn expression bu ñëpp doon wax loolu lañ doon wax c'est pas les marabouts c'est Dieu loolu la ñëpp doon wax fan yee la moo tax ndax sëriñ si dañ leen a dumóoyu woon yéen ñëpp yàlla ne sëriñ si duñu fal yàllaay fal mais ñooñu dafa jar tey nga toog ci ñoom pour neexal leen di xas ñeneen quoi. na ngeen xoolaat li nga ñu def nga ragal yàlla salafiste yi yéen jàpp ngeen ni comme que amuñu xalifa général wala amuñu dara rek ñoom tekkiwuñu dara quoi mën nga leen toog wax leen lu leen neex ba pare du mujj fenn xoolaatal li ngay def. allahu alam sallallahu alayhi wa sallam wa baraka ala nabina Muhammad.